ci benn ndànd fay-fay Moussa ñëw di def ab xutba di leen waar bokk na ci lam leen wax ci waarate wa ni leen yéen bani Israël ku ci sàcc ñu dagg loxoom ku ci dóor ñu dóor ko juróom-ñett fukki yar ku njaaloo te amul soxna ñu dóor ko téeméeri yar bu amee soxna ñu jam ko ba dinañ faatu dina xaaroon ni ko ak koo kii njaaloo donte yow la sax Moussa ni ko ak doon te man la sax mun ko bani Israël li ñu ngi wax ni yaa def nangam ci diw sàng diw mu jigéen mi yaa ci def nangam tumaa ko ci ak njaaloo nee na Moussa ni ko man mu ni ko waaw xaaroon ni ko yow la bani Israël wax nee na mu ni ko woo leen ko Moussa ni woo leen jigéen jooji bu fekkee wax na ni man la kon nam waxee rek noonu la dem dañ la wooy jigéen bi bi jigéen ji ñëwee Moussa ne ko yow diw ndax maa def ci yow nangam li nit ñi wax li ñii di wax ndax maa ko def at koy réyal ñaan ko ci yàlla mi xaral géej gi Moussa ak bani Israël wàccee tawreet ci Moussa mu ne ko maa ngi lay jëb sa diggante yàlla nga dëggal ndax li ñu wax maa ko def bi ba Moussa waxee loolu nag yàlla dabaatal ko ci taw fi xam moom jigéen ji mu daal di wax ci xelam ni ne tuub sell tey jii de moo gën ci man may lor yonent bi yàlla bi mu daal di tontu moom jigéen ji ne ko déedéet dañuy fen de xaaroona moo ma jox am neexal ci kaw ma tuumaal la loolu ma tuumaal la ni su mbooloo mi dajee naa la tuumaal ni yaa njaalwaat bi jigéen ji waxee lii nag xaaroona daal di am kersa lool daal di jatti boppam mbooloo ñëpp ni cel mu xam ne dugg na ci alkane ju mag Moussa dal di rek sujjootal yàlla di jooy te toroxlu di wax ni yàlla kii de sab noonu la te lor na ma te bëgg na ma gàcceel te ŋàññ na ma yàlla bu fekkee sab yonent laa yàlla na nga ma meral te defal ma kàttan ci moom nee na yàlla wax yu ko ñu ko yëkkatil sa bopp te digal suuf si li la soob dina la topp nee na Moussa daal di bani Israël yàlla moo ma yónni ci Qaaruuna ni ma yónni woon ci Firawna ku ànd ak moom bu yeboo taxaw ci béréb bu Qaaruuna te taxaw xaar lii ñëw ku ànd ak man nag ba yeboo beru Qaaruuna nee na ñépp beru Qaaruuna ba mu des ñaari nit nee na Moussa daal di wax ni suuf si jël leen yaa ardu xuziihim nee suuf si jël leen ba ci seeni dojo mu ni ko jël leen suuf si jël leen nee na mu jël leen ba ci seeni bëti woom nee na mu ni suuf si jël leen nee na mu jël leen ba ci seeni pooj nee na mu ni suuf si jël leen mu jël leen ba ci seeni ndigg nee na mu ni suuf si jël leen mu jël leen ba ci seeni doq nee na Qaaruuna ak ñaan ñi mu àndal lépp rek ñu ngi toroxlu ci Moussa Qaaruuna di ko ñaan ci mbokk gi mbokk ba nekk nañ ci lenn ci xibaar yi sax ni ñaan na ko lu mat juróom-ñaar fukki yoon waaye taxut Moussa gestu ko ngir taruk mer mu tax di wax ne suuf si jël leen ba suuf si maasale leen ñëpp ñu duggandoo ci biir ñoom ñett Qaaruuna ak ñaar ñi ànd ak moom kon ni yàlla waxee ne Moussa ni ko Moussa de gisuma ku la gën a teeŋ ndax juróom-ñaar fukki yoon ñu sàkk ko ci yow ak kat li ko xët li walan de yërëmoo leen te man de giñ naa ci sama tab bi nga ak sama mag nga nit buñ ma sàkku woon ci man ak xeet li ko benn yoon képp rek danañ ma fekk ma doon aji jege di doon aji wuyu ak ñaan Qataada wax ni nett li nañ ko ni ko jamono bu ne boobu ba fi mu toll nii bés bu set yàlla dina leen muur lu mat ab taxawaay maanaam dinañ jàll ci biir suuf si lu mat ab taxawaay ba duñ dañ di sóobu ci suuf si di jëm gën a jëm suuf moom Qaaruuna ak ñaar nit ñi ba yawmal qiyaama wax na ne seenub ñëw ci suuf si amatu yemukaay
ba yomal xiyam bés bu set bi ñu gën a nur jëlee nañ ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu wax ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na am na benn waay bu doon sikarewu ci ñaari ndëbbam di xool ñaari wàllam boppam yéem ko yàlla muur suuf si ci kawam muy nuur ci suuf si ba yomal xiyam du am ak yow loolu mooy baynama rajulun yatabaxtaru fi burdayhi wa yanduru fi atfayhi wa qad ajabahu nafsuhu iz xasafa allahu bihi al arda wa huwa yatajaljalu fiha ila yawmi alqiyamati wax nañ ni bi yàlla muuree Qaaruuna ak ñaari àndandoom yooyu ci suuf si banu Israel yi ñu di waxtaan ci seen biir di déyante di wax ni Muusa li tax mu ñaan yàlla Qaaruuna ba mu dugg ci suuf si dafa bëgg féetewoo këram gi ak i alalam ak magasin yi